ألا فاستغفروا الله يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين مبكي جلدي نانغي مغال الله تعالى وتبارك ديكو غرم ديكو باك دي نيان بروم بي جيغال ني سوني نجومتي وايي جيغال ني سوني رتش رتش نانغي جلتي سلمل تي الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم diko ñaanal jamm mom ak sahabaam ak tabi'in lahu bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokk julit yi, jamono yi dañuy nekk ci wajal silsilatu da'watul anbiya war rusul, manam ay khutba yo xamni day jëm ci wote bi yonenti yalla yi daan wote ñi yalla yoni won ak lañu dajé seeni xéet ngir lan ngir mu mën ñoo fatali yu melni jafé jafé yu ñuy dundu té ku nekk fogg ni lu bess la wayé dara nekk ci lu bess ndax lepp luñu daj rek ci yoon wi amna ñu ñu gën ñuko dajoon kon buñu jangaté lolu day nek rek li alquran wax borom bi wax ko yonent bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nahnu naqussu alayka dinan la netali ahsan alqasas khabar ak qissa yi gëna rafet lolou lan la ngir nga man ca tire ay leçon tay nak ñu ñew ci nabiyullah nuh wa ma laqa min qawmi Nuh alayhi salam lañuy jangat tay ak lan la dajel ci aw xetam ci ay jafé jafé so jangaté lolu nga gis ko di nga xamni defaguñ la dara wala luñ la def rek defit la yalla subhanahu wa ta'ala dafa tuddu ci téréem bu teddi bi di alquran netalib ay yonent jaar jaaru ñu ñu yoni ngir ñu man ca tire ay leçon waye nak ñu man ca jangate ay jangat waye ñu mëna xalaat ci seeni mbir su ko defé ñu mën leena roy ci seeni wax ak ci seeni jëf ndax kat borom xel moy ku waro ci moromam ki am xel deug day gis fi moromam jaar su baxé mu jaar fa su baxul mu jaar wenen yoon kon tay nañu xol abil bashari thaniya wala abil bashari yathani muy ñaarelu bayyi mbinde fi ginnaw adam alayhi salam nuh alayhi salam dafa ñew nek yonent bo xamni mujahid la nek wote kat bo xamni bu deugar la waye nek ko xamni danaka mën nga ni tawhid moko dekkalat mo dekkalat ko lutte ci yalla subhanahu wa ta'ala nuh momu ñew nek wote kat bo xamni ragalul ngagnuk aji ngagnu ragalul khasuk aji khas waye ragalul sagak aji saga ndax nit ñi kat day tollu jamono bo xamni lool rek lañu am duñu am dara ci la ngay wote ludul dila saga ci say mam wala dila saga ci say bay wala dila saga ci say mbokk ngir rek bëgg la tardel ngir bëgg nga gessu waye xam nañ ni la ngay wax amuñu ay argument yu ko mëna opposer comme amuñu argument yu ko mëna opposer liñu am moy ngagn la khas la saga la duma la xex la toj sa keur genn la dekk wala préparer yo xamanteni bu ci nek rek amna ciosan ci diine islam mbok yi nuh
nek muñ kat bo xamni ku meuna muñ la nat yi ko dal yeb Nuh dafa muñ ñew na ci mustadrak bu imam hakim ci shart bukhari ñu jele ci ibnu abbas radiyallahu anhu wa arda ibnu abbas ne doxon na digeunte yonenti yalla adama ak nuh siècle yonenti yalla adama ak nuh 10 siècle mo fi dox manam yonenti yalla adama magena nuh 10 siècle muy jouni at ci adama bu ci jouni at yoyu ñepp ci sharia islamiya lañu nekkon ñepp dañu deggalon jaamu yalla deggalon top borom bi ta'ala wa tabarak ci ay njangalem bi mu deme nak ba yalla di waja yabal nuh ci siècle bu mujju bi ci at yu mujju ya amna ay kilifa diine yo xamni amon nañ ci jamono bobu jégué yonent yalla nuh kilifa diine yoyu mbokk yi nit ñu bax lañ waye ñoñu ay mam lañ ci njabotu yonent yalla nuh ndax ñom ño magé nuh alayhi salam ay at ñoñu nekkon nit ñu bax ñoñu ragalon yalla don wote ci tawhid don wote ci wetel yalla ñoñu jurom lañ mom la borom bi ta'ala wa tabarak di wax amna ci kuñuy wowe wad kenn ki suwa kenn ki yaghus kenn ki ya'uq kenn ki nafr nekkuñ won ay yonent waye ay nit ñu bax lañu won ñu doon wote waye kenn ku nekk ci ñoñe amon na njabot njabot bo xamanteni daf lay top comme ni mu xewé tay di deglu say njangalé diko jël ñoñu indi won nak am njangalé nekkon ay nit ñu bax nekkon ay nit ñu ragal yalla ñoñu yalla dafa dogal biñu déwé ñom juroomi nit ñu bax yoyu bu la nexé nel juroomi wali yalla yoyu bu la nexé nel juroomi nitu yalla yoyu bu la nexé nel juroomi serigne soso néna ñoñu kenn ku ci nek ba yalla dogalé ñu gañu iblis alayhi la'natullah ku doy war la yakamti wul parce que xamna ni likoy raw mën ta bari iblis day dundo ba bokku ci ñi mujjé dé ci nit ak jinné kon iblis yalla maynako pouvoir bobu moko am motax lu mu projeté du ko yakamti iblis bëgg na mbal xet wo mais mënu ko jaaré ci yonenti mu bayyi ba nit ñu bax ñoñu ñew di woté iblis xamni mënu ci dara mëna grawul na bayyi ñi woté ligéy ñoñu woté ci tawhid ligéy défar nit ñi jangal leen wan leen lu bax muy juroomi sëriñ yoyu mala tuddel bi mu gaño nak bi ñoñu gaño seeni seut seeni dom ño fi nek kenn ku ci nek ba ngay dund ak sa bay gis li muy jangalé so ragalé yalla di nga xamni mëno ko changer kon dom yi biñu ñëwé japp fi seeni bay jappon jaar fi seeni bay jaaron iblis ne batay yakam téguma bi bay yoyu gaño seut yi ñëw bi seut yi ñëwé top ñoomit li seen bay nekkon am nañ ci basira tuti iblis ne no grawul na bayyi bi siècle passé bobu tamit passé setat yi ñew liñuy tuddé setat bi setat yi ñewé nak iblis tambalé duggal ci seen xel nek am magat day ñew ci ben famille neneen waaw yeen day seen mam wad ku baxon la ku ragalon yalla la ku bëggon lu bax la ku yalla mayon la yeen niñ koy waxe ku yalla mayon la ñun suñu wax yep lool la ku yalla may bim leen gëm loolu ne leen nak gis na ni yeen ay setat ngeen ñele gisu leen seen mam yeen ñu ne waaw mu ne leen man de proposer na leen man xamna seen mam xamna bindam legi ma defaral leen wala ñu defaral leen photom moy suñu jamono wala statem pour yeen ñiko musul gis bo ñewé nga xola xamna sama mu wad kat ni la melone ku baxone la ku nangam nangam la gaay na pourtant lolu xalaat la hein? Iblis proposer projet bobu gaay jox buñu proposer projet bobu
ñu dem jël bindum wad defar ko ab statue samp ko ci penci mi ne len nak ki seen mam la ju baxone ju ragal yalla wax len lolu jog dem def nako wab fami suwa fami yaghus fami yauq ak nasr ku ci nek fexena beuga out sa statue mam ku ci nek fexena bam lolu bi mu defé lolu ñoñu commencé nak bu ñuy ñew di gis sen imam dañ koy xol rek ngir mu fatali len yalla ñom lolu lañ japp moy ñu bari ci xel diina xel lañ ci démé no dañ fu ko fé samp rek pour mu fatali ñu yalla mais iblis yakamti wu mu bayyi ba ñoñu sen setat ñewat bi setat ñewate mu ne la sen imam ñom diw aka ñoo baxoon sa mam khalifa nanga mo fi nekkon khalifa sa mam wad mo fi nekkon khalifa sa mam suwa mo fi nekkon khalifa sa mam yauq nasr cete dan dan ñew diko ray diko wër bu yabo ngeen organiser ay daaira gaay commencé organiser daaira yi di sikkar di wër seen mam est ce que legui contourner wul len ci jaamu yalla aha kay jaamotuñu yalla way seen mam lañuy wër bo waxe ñu ne li dara nekku ci rek photo la dama ko tak li gëna danger mo ngey jël photo nit tak ko am ci mom yaaka nga jël photo nit ba bo bëgge dugg wala nga tit nganina ko dindi billahi la ilaha illa ghayru marsa sandaga dama tok di japp ci ben toilette bu nek fofu am ben way bi mu ñewé yi mu tak da ko tekki tek ko ni sama wet duggu ci walak bi genn japp ba paré solako mu leer la ni dafa tak dis photo bi mu tak ndax buggul photo bi duggu ci douche bi te xamul ni photo objet dong la kon koku lan la jappé li mu tak dafa japp ni ki mu tak bu ko duggalé ci douche bi da ko tutit lool la japp iblis bi mu doxale lu mel non nak gaay commencé nak legui commencé di faté jaamu yalla di organiser ay xew xew di organiser ay tiant di organiser ay tiant diw di organiser ay ñaanal diw di organiser ay diway waja nit ñi di daanu ñi di mbëk miir yi buñu tuddé seen mam ñu yuuxu buñu tuddé keneen ñu yuuxu loolu lañ fa nekké nak bi mbir mi démé ba tawhid commencé rër borom bi ta'ala wa tabarak nak di yonni yonent yalla nuh ngir mu ñew be salat li yaqoon ki digënte adama ak mom ndax legi fatte wat nañu tawhid fatte nañu wétal yalla dem nañ ba nangotuñu ku ne yalla neena dem nañ ba boole yalla neena ñu jaboliser la bo waxe yalla neena ñu ne ki dafa bañ diw boole yonent bi neena ñu ne ki dafa bañ mam diw fofu lañu toll yalla yonni yonent yalla nuh bi nuh ñewé alayhi salam bëgg leena waar ñoom ñepp ñu and ci ben kaddu xam nga ñi bokul ngëm ngëm di bokku ci ay bidaa ak taxaan su xex deug joté dañuy bëgg and pour xex deug lool mo xew bu yabo ngeen ubbi seen bëtt bu baax ngeen xol yi xew ni dara bëssul sa bi ñoom ñi and ñoom kër yoyu tariqa yoyu bëggante wuñ billahi la ilaha ghayru anduñu ku tok xass sa morom waye bu dara def lu dul xex sunna wala xex ahlu sunna mën nañu and nek ben ñom kay dañu bañ magni dañu contre magni nar yi dañ leena nangam yoyu commencé ci jamono nuh ga yep and yekati ben kaddu bokko wa qalu la tadharunna alihatakum bañ leen li nu di indi bañ leen bu len bayyi seen yalla yi bu len bayyi wad wala tadharunna waddan way bu len bayyi serigne wad way xamna ñi sante wad xana moy sen mam ñu bal ma ala tadharunna waddan bu len bayyi suwa fami suwa ne suñu mam dañ koy garantie kenn dugal ben mbolo jog nak ne ñom ñoy association ar magni kenn ku ci nek am sa association ar magni ci jamono yu nuh ndaysan fami wad am association fami yaghus am ko fami yauq am ko fami nasr amna association bo ca dem ke geuna dof mo koy jité ke geuna ñak jang mo koy jité ke geuna ñak xel mo koy jité ndax day japp ni mbir mi fuggu la doole yuuxu fekk mbir mi xam xam la do fekk mukku jang am xam xam di jité association yu mel non fo fekk ku koy jité moy ki nga xam ni amul tour xamul bëgg ñu xam ko bëgg mbolo top ko mu ñew créer len na ñun ñoy ar li fi mag ñi bayyi won non lañu def ci jamono la tadhurunna alihatakum
wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghuth wala ya'uq wala yaghuth wa ya'uq wa nasra bañ len dekk bi yep def association mbolo nak contre nak li ñu di wax nak ñu ne nak dekk bi nak am na ndawlu fi ñew diine bu bes bu fe am duñu ko nangu penc mu nek reunion ñu ne bu len may nu jam mbok yi ibnu abbas netelina gis nga yalla yoy xeram yoy ñu defaron mo top gaay ba ci jamono yi yonentibi sallallahu alayhi wasallam neena wad wa kalb ñoko momon ci dawmatu jandal fofu la seen xet fete suwa banu huzail neena yaghus murad ñoko ci bani ghatafan jëm saba neena nasr himyar neena ñuñu nak neena rijalun salihun ay nit ñu baxon lañ ay nit ñu baxon lañ motax boy wax yalla neena ki tok sa wet meunte concevoir li ngay wax dalay mbeuk ci mam mu bax mi te yow xamna ni li ngay wax du mam mu bax mi ndax mam mu bax mi deful lu bon wala bok bu ko defé yalla ko xam mais ñun li ñu jot ci mom moy ku bax la waye yeen ñi ko top bu ngeen defé musiba ñu na len li ngeen def bida la bokale la way way bu len ni Omar Sall dafa xass mag mi bu len ni diw dafa xass mag mi yeen affronter len ko su ngeen ñemé su ngeen amé xam xam su ngeen mené waye commencé dafa contre mag ñi daño bañ mag ñi daño nangam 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 wax lool yalla neena laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum adhab yawmin adhim yalla neena yonina yonent yalla nuh ci nitam mu wo aw nitam ne len ibudullaha jamulen yalla ma lakum min ilahin ghayru te loloy deug jamulen yalla amulen benen borom budul yalla yalla mom mo len di wursugal mo len di xewelal mo len di dundal mo yore sen mbir ku febar mo lay fajj ma lakum min ilahin ghayru bu len nangu ñu jël mbindef mu ñu sul jox ko placeu yalla bu len nangu taw bi ñu jox ko placeu mbindef bu len nangu wursuk ñu jox ko placeu mbindef bu len nangu yaakar ñu jox ko placeu mbindef kep ku tok nan la diw lañu yaakar tay ak euleuk diw lañuy top diw lañuy xol diw lañuy gis ay intérêt mo laq ci bir mu bañ intérêt yaqku faletul yalla motax muy degeural lu mel nonu lolu nak mu top di wax nuh nalen inni akhafu alaykum adhab yawmin adhim ma ngi len di ragalal mbugalam bis buy ñew ci benen aya mune inni akhafu alaykum adhab yawmin alim jamulen yalla amulen borom budul yalla ma ngi len di ragalal bis bo xamanteni mbugal mu metti la gaaya juk def mbolo comme ni muy xewé ñi daw ci radio yi ñi daw ci télé yi ciow li bari nga jël seeni griyo da nga gis ño xamni dañu jël walu diiné légui dem jëli ay griyo quoi ño xamni ñom walu diiné xamuñ ci dara xam nga luy seen bëgg bëgg moy mayma mayna la di way waja di way ñu tek ko ci émission bo xamni walu diiné la yow yaangi bëgg wax ci walu diiné wo ko xamni jangul ci diiné dara momit mu dëgeur fit lool né lay défendre lool nak bi nu nekké di woté borom bi né mbolo ma juk ngir lan taxaw nak ngir jaamaru mu borom bi né fa qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mithlana né ko ah nu buñu fonto wa yow nit do nga kom ñun kon ñom daño japp ni ki wala wax yalla né na yoonentib né na warta nek nit effectivement nu nit la kom yeen ñu né ko wa ma naraka tab'aka illa alladhina hum arazinuna yaw duñu la top parce que ñi la top moy gëna ñak solo lool lañuy wax waaw mom kay ku baye diiné magni ay xala ñolay top ay borom tuba yu gatt ay borom sikim nangam ñu amul ben solo fofu lañuy top di wax ci tuba yi di gëna gatt sikimi di gëna gudd ñuy dem di dem ba nek ka ci seen biir te duñ ci mën dara ñoko daan wax barki dem lañ doon wax ni ñi duñu dara ay tuba yi gatt lañ ay salafisti lañ ay wahabiyya lañ top lañ ko leg ba salafisti ak wahabiyya jaaxal leen nek problème bu mag fi lolu lañu parce que xoluñu deug bi mais dañuy top di xol ay affaireu ni la fekk salafiyé yi ngeen di wax wahabiyé yi ngeen di wax alquran lañuy wax ku bëgg jakkar la ñom alquran ngay indi dé ku bëgg jakkar la ñom hadith ngay indi waye mam diw néna mam paté mam ball dédé lolu dindiwul seeni wax dé kon mbiri likoy dindi moy ngeen indi lu leer bu ngeen amul lu leer ngeen tok comme amul lu leer nak bëgg jël gaay seuf leen ci kaw mag ñu tax وَمَا نَرَاكَ إِلَّا تَبَعَكَ الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ بَرَمْ خَلْيُّ قَتِي تُدِي غَايِ بَرَمْ خَلْيُّ بَاتِ
وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين يين غنو لين ني ليغي لول لا ني واخ غنو في ديو والله ديغنا بن امسيو بيدو توف نان استاذ ديو غنول ديو استاذ ديو منا ليك فوف نين تول ليك كوماس نين غام غام لا سيرين سي اك استاذ ديو كون بير ماغي ديم الحمد لله ميغي ديم مبوكي ني كوماسه جيل نوح بوكو ريرال نكو دافلا خمول دارا نوح تونتو لين بروم بي نينا قال الملأ من قومه انا لنراك في ضلال مبين نوح يو داغا داف وخال ابن لين كي دافا داف بولين كو دغلو lol lañu waxon yoonte bi ci makka dafa dof fu mujju lan lañu wax nu dafa dof top lol di ko wax nu tontu len ne len ya qaumi laysa bi dalala walakinni rasulun min rabbil alamin ne len wallahi dofuma man yonent la yalla ma yoni xamul isam mission uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lam min allahi ma la ta'lamun lima len di jotali moy mission sama borom ak yonentam dama len di conseil te lima len di wax xamna ci yalla lu ngeen xamut ñu weddi ko jappé ko dof bamu ko genn ko borom bi ne fa kazzabu 'abdana wa qalu majnunun wazdujir weddi ko khas ko saxo ko nu ne len limay wote yalla mako sante outuma ci deureum outuma ci pal tay bone yalla neena lan la gaay ñeek wax arabi saoudite mo len financer waaw nar yi ñoo len financer señ bi buñu nar yi financer won ñu dépasser fi xam nga ñom liñu mënta concevoir la mag ñi melone ba wote ba xex ak gañi ba seen mbolo taxaw dañu gëmul ni amna ñu mel non parce que japp nga ni señ diw bi fi nek ken financer wuko mom mo xex talibey diko top nit ñi diko xex ba mbolo mi top ko mais lolu mën na nek mom mën na nek té lolu mo am arabie saoudite kan la financer ban financement fo ci gis école mais après dañu bëgg lu bax yeen seen affaire ko ko financer wax leen yeen ay milliards ngeen di tudd ay milliards armel sax milliards ngeen koy tabaxé bammel ben mausolée ngeen teb ni 3 milliards lañu paré pour tabaxé ko bammé bolé puy dé bammel 3 milliards lolu xam ngeen du deug ben 250000 lañ ci dal ci def bokk ko seddo ko kon lolu bu le bayi len wax ju mel non du nar yi ño financer kenn wallahi la ilaha illa ghayru du financement motax nit ñi di wax ñi wax alquran lañ wax yow bo geume ni financement la xolal limu wax ndax alquran la wala du alquran mais du problème financement dafa am ko xamni dafa geum ni mom dafa wara wote ci yoonu yalla dafa geum ni mom de ci yoonu yalla du problème am dafa geum ni dafa wara jotali parce que yalla mi don maye batay ma ngay maye nuh nelen wa ya qaumi la as'alukum alayhi ma la in ajri illa ala allah la jumalen ben khalif man sama fay mang koy xaar ci yalla yen ku nek dafa dem liggey man mangi tok nan yalla nan yonentinen legui nak li ngeen beug duma ko def ma dak ñi ma andal wama ana bi taridil ladina amanu duma dak ñi gem and ak man innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun ñom dañoy ñew bëgg yalla motax ñu and ak man kon duma leen dax kon nañu genné thèse dañ leena financer nañu genné thèse dañ leena jox xaaliss nañu genné thèse nangam yoy nañ ko genné gis nga mbir bu ñëwé tok da ngay tek xel tek xam xam mom moy défendre mbir yi mbokk yi nuh wote na 9 siècle juroom ñenti téméri ak juroom fukk nuh mi ngi naan yalla neen yontam neen nuh nit day judd ci kanamam nek lire ñu ngenté ko mu fekké ko koku dem ba dund 100 ans et quelques di bañu diko gëna bañ diko xass diko saga mbokk yi ndax amna ku dund lu melni li ñu dund han juroom ñent siècle ñu lay xass di la saga mbolo mi la top matu ñu sax ñen fuk ñi gëna neew doole li gëna doy war sa jabar bi nga xamni mom nga am and nak nit ñi ci lele ñu di la xex nuh wax bason nuh moñu leral da'wam de qala nuh rabb inni da'awtu qaumi laylan wa nahara yalla wotena gudi wotena beccak inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wallahi demna ba sax suñ ma seené ma wara wax dañuy daw ñi jaar goos ñi droit ñi dem wa inni kullama da'awtum litaghfira lahum yalla sabu mulen waré pour nga djegal len ag nañ ci legi ja'alu asabi'ahum fi azanihim bu len deglu nu bu wax ñep ne ni yamuta wastaghsaw siyabahum ñu jël seen yere yi muuro ko
wa asharru istikbara ñu gëna nur waye gëna nur gëna reereel wastakbaru istikbara ci lool lañuy nek nuh ne thumma inni da'awtum jihara yalla waxna ci bir ñepp deg ci marseille summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra waxna ci souf waxna ci kaw allahu akbar nuh dem na ba energiem jeex waxna yalla lepp wotena goudi wotena beccëk demna ci marseille waxna ci jakkay waxna ci beurebi waye lool lepp defna ko taxul ñu top waye nuh xamni kuy def lu bax kuy xaar ci yalla fay do yakamti nuh sax rek ci wote gi ñukoy xaf diko saga diko def lu ñaaw diko toroxal lepp ñu ko koy def neysan waye nu nek ko xamanteni dem na bañu diko dor ci marseille dem na bañu diko diri xalé diko yuxo dem na bu ñewé di wax mag ñi dañuy yoni xalé jox leen xeer jox leen yek dem nañ ba ag nak kene nak legi nu dañ koy genné dekk bi xolama lool dañ koy genné dekk bi ndax dekk bi dekk mam wad la dekk mam suwaa la dekk mam yahous la dekk mam nasr la mam nasr ko mom fi ku fi wax yalla neena dañ lay genné ah mbir yi du lu bes mbok yi innaha sunan ndeke yo gaay seen mam moy je moy ñom wadak suwa njabol gog moy seen motax ku wax ñun nañ la genné señ bi genné du solution moy li ñi wax diko jangale genné ko soko mëne tegg mais mënoko waye damay tocc sa kër damay lak sa kër dama lay genné lolu xola argument ku amul argument la te ku ñor du doxale nonu ku am xam xam du doxale nonu ku mous du doxale nonu ku nité du doxale nonu nuh kontiné ci wotem ñu dem nak ba japp ni mëna luñ ko daara ndax luñ ko tek mu tok muñ ñuna ki ben dof la sétan leen ko borom alal yi dajalo borom tur yi dajalo légui nak ñu né nuh légui dal li xam li xew moy nuh buñ ko sétané njabar gu gëna yaq waye nuh kontiné rek ci wotem sax ci njabotam amna sax ñu bañ domam nuh dem nañ influencer ba influencer domam leg leg gaay dañ koy def leg leg dañuy jëm sa côté du soti ñu jëm ci sa jabar leg leg ñu jëm ci sa jabar du soti ñu jëm ci say dom motax daa'i bu nek na nga soor yu mel non waxtu bu nek danañu fexé pour sa jabar contrer la danañu fexé pour sa jabar baña gëm li nga gëm danañu fexé pour sa jabar mi la djégué mëna xam say secret pour mën ko génné dana am ñu ag ci sax mën nañ la may jabar pour xëc pour xam fuñu lay jaar am ño xam ñu sa dom mën nañu def ci mom alal ngir xam rek fuñu la jaar waye nuh woté na ba sonu pexé amul ndaysan mbokk yi nuh nak dogo wëlbeutiku ñaan yalla subhanahu wa ta'ala nuh lan la ñaan yalla mbokk yi muy ñaan go xamni deug nexuko nu talal loxom fa qala rabbi la tazar ala al ard min al kafirin dayara innaka intadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara nu ne yalla li malay ñaan de bugumako waye yefri fi dess bu fi baye ken ndax dunduna ak ñom 9 siècle xam nga buñ deme bani nuh dafa tang nuh dafa soxor nuh dafa nangam fekk xola juroom ñent fekkal kuko wote ñu xass la waxu ñu xass yiñ ko xass waxu ñu door yiñ ko door timal yiñ ko timal waxu ñu ko waye bu ko tumal dem ba ag ci nak nuh dafa tang ni muy waxe dafa tang nangam juroom ñent téméré atak juroom fuk kuko tok di wote ngañ dafa tang kon yow xamoo li nga wax kon nuh ne yalla ma ngi lay ñaan yow yalla kawsu si ya ko mum waye nak ma ngi lay ñaan yow yalla bu fi bayyati kenn ci ñom ndax ñima gis par sama experience xamna ni duñu nek ñuy mëna bax kon mbokk yi lan lañu mëna jangate fofu liñu mëna jangate fofu moy ndeke wote bi toujours day am ñukoy xex ñikoy xex seen intérêt mo ne seen kanam xexuñ ko te yalla tax xexuñ ko te yenente bi tax xexuñ ko diine tax mais seen intérêt pos mo len tax di def kon mbokk yi bu ko defé ñu bayyi xel ni li ci tool bi ak ci terrain bi ci sunu kanam la jëm inshallah khutba bi di ñew dinañ ñew ci li def ci mujju dundu yonent yalla nuh ba muy waaj ak domam yeen jangat lañ ci mëna am allahumma hdina fi man hadayt wa afina fi man afayt
وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.